boobu dafa dal ci way juróom alhamdulilah ba mu nekkee way juróom fu mu mës a nekk na nanguwuloon tàggoo mu benn yoon ba mu ko sañcalee guy Gollañ mu toog fa ab diir waaye da koo ñaan naa dellu siyaat fi tawet mu dellu siyaatee fi tamit fekk mu àgg ci ndag ak mag te ufutu boo ni ngeen gis ma di ko jàng suba ngoon ak mat la bisiwaay bi moo sëñ Mor mënatu ko sëñ Abdou Yaasin la woowoon mu di ko defal taxaw ga nag foofa la dale woon moo sarse ba ci doomam yi sarse ba ci sëñ Moodu mi sarse ba ci yéen ñi kon loolu day na cekk day na sant li ci ma tax alhamdulillahi alladi hadana li haasa wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. ñu ngi leen di nuyu ci turu Serigne Saliou Lo xalifa Sëñ Mor Absa di jiital ci nuyoo bi mbokkam di léppam di sonn Xadi Lo mi nga xam ne moom ngeen fekk ci fii ci kër gi mu nekk fekk doomam Sëñ Daam Lay sëriñ bi nee na sonn Xadi mi ngi jiit tàmbali nuyoo bi ci yow ak sa doom jee di Sëñ Daam ak mboolem njaboot gi di sant bu baax ci taxawaay bi nga xam ne yaa ngi ko taxaw ci kër Sëñ Mor Absa ànd ko moom ndax xam na ne lépp lu góor du war a def rek bi nga taxawee taxawaayu jigéen ñi yaa ngi jëf-jëfi góor te it xam na sa yéene ci bëgg Sëñ Mor Absa xam na sa yéene yi ci bëgg ak mbokk xam na sa yéene yi ci bëgg lu baax kon nee na mi ngi lay ñaanal ci barkeb Sëñ Mor Absa mi ngeen bokk suñu boroom guddal saw fan dolli sa wér ba yéene ji nga am ci liggéey Sëñ Mor Absa nga àggale ko nu kaw sa njort nee na it xam na ne sa xol sedd na lool ndax xam na ne yow li nga bëgg mooy gis sa mbokk rek kon xam na ne ñii njaboot gii ñëw di sa njaboot xam na ne sa xol sedd na ndax xam na ne it benn jotaay bi doyu la si ndax yow boo soñeen saa bu ne yaa ngi gis sa mbokk di waxtaan ak moom waaye nee na loolu yiw wu sa nekk mu ngi ñaan si barke Sëñ Tuubaa suñu borom sotti la ko sotti ko si kër gi sotti ko si njaboot gi ba loolu wéy mi ngi nuyu njabootu Sëñ Abdou Yaasin gi nga xam ne ñoo fi daje di jiital si nuyoo bi Sëñ Modou Khadi mi nga xam ne mooy kilifa mboolem njabootu Sëñ Abdou Yaasin di ko ñaanal ak wér fi ak yàgg fi ba yéene man ko àggale di leen xamal ni jëf ji ngeen jëf it jëf ju rafet la ndax ak bokk suñu boroom moo ko sàkk kenn tànnul sa moroom ak bokk kenn tànnul sa bopp ak mbokk alal li suñu boroom la lu suñu boroom def la ndax kenn ku ne ki nga bokkal ba ngay bokk moom sàkkuwoo ko woon suñu boroom ci coobareem ak sañ-sañam ci la bokkee yow kon nag loole lu suñu boroom def nag lu koy dundal dangaa nekk ci ndigal suñu boroom di ko def kon nee na mi ngi ñaan yiw yi nga xam ne moo nekk ci dajale ak bokk ak rafetal ko ngeen am ko ci liggéey bi nee na mi ngi ci rafet njort bu baax yi ndax nee na àndoo gi ak nangu gi ak doonu taalibe mi ngi dale ci seen maam di magam di Sëñ Abdou Yaasin ndax moom day ba mu xàmmee rek la def Sëñ Mor Absa muy léppam sopp ko lool bëggu ko lool ànd ak moom waxtu wu ne ba bi Sëñ Mor Absa demee ba xaw a tële xasida yi nga xam ne daal na ko jàng mu si ëpp mu doon nekk tax fotoog ak mat la bu sifaa yi nga xam ne mënu ko woon a ñàkk jàng bis bu ne moom la wutale woon jëmmam ji muy jëmmam mu dikk ko defal ba jëf joojee Sëñ Abdou Yaasin daan defal Sëñ Mor Absa moom mii di Sëñ Saliou moom la def fii ci jàkk Sëñ Mor Absa yi te loolu ñu ngi ko jële woon ci ndigalal Sëñ Mor Absa Sëñ Abdou Yaasin di ko dox moom it mooy àggale yéen a jooju ci lii kon lu wane na ne ak takkoogum takkoo woon waajuram mu ñoo tàggoo guddeeg bëccëg moo tax man koo jox cër boobu mu di ko jox ndax bu fekk nekkul woon si moom sësu woon si moom kon lu mu ko yéene it du ko jox moom mii wax na ne moo ko dalal am njàng kon day moo ko tàmbalil xamal li ñuy xamee suñu borom ginnaaw ba loolu wéy it Sëñ Abdou Yaasin dafa am xusoosiyee goo xam da ko am ci Sëñ Mor Absa ndax lu jiitu mu ñëw jamono bi Sëñ Mor Absa xamee ne am na soxna si war a ñëw si kër gi mu gis ko si baatin baasi nag la gis dem wax ku tedd gi Sëñ Tuubaa mu dolli ko si ab tomb nanga da nga ko def yaasin muy yaasin wax ko it fa mu koy seete ak na mu war a mel kon ak ñëwam waajuróom si kër Sëñ Tuubaa si kër Sëñ Mor Absa
ci ndigal Sëñ Tuubaa la jaar kon daa mel ne ba mu ko mottalee ba mu nekk yaasin rek la lépp mat loolu kon tawfeex la ñu am xusoosiyee gi si gën a dolli ko ni mooy sëñ moo ab si di sa waajur ak jagle la ak may la ab cër bu rëy la waaye loolu li muy rëy nag dafa amaat geneen jagle mooy doon sëñ moo ab sax loolu lu jafe la te moom suñu moom defal na ko tawfeex mu bokk si njabootu sëñ moo ab sax di doomi sëñ moo ab sax mu dool wax geneen tawfeex muy sëñ moo ab sax te doomi sëñ moo ab sax ak doon sëñ moo ab sax dafa bokkul ndax nit ki mën naa wax ne diw moo ma jur waaye tax mooy moom waaye nag boo demee ba doon sëñ moo ab sax da ngay wax ne mooy sëñ moo ab sax kon doonoo waxoon ne sëñ Abdou Yacine doomi sëñ moo ab sax la woon waaye daa dem ba mu yàgg muy sëñ moo ab sax kon loolu tawfeex la joo xam ne xusoosiyee la joo xam ne si jagle suñu borom la loolu mu defal ko muy koo xam ne it képp koo mas a xam si woyof ak laabiir ak doonub taalibe si nga ko mas a xam xëccul ne leen ñoddiwul leen lewet na lool bu fa lewet yem bëgg Sëñ Tuubaa lool tabe lool si alalam tabe yi si darajaam dara musu koo ñor lu ak taalibe ba fu mas a dem sax du nangoo feeñal jenn daraja ci digg mag Sëñ moo af sax ngir wane ak taalibe jotaay boo ko mas a fekk da ngay yaakaar ne sa donga la bokk te fekk loolu dara moyu ko loolu ak taalibe loolu ak taalibe nag loolu da ko séddoo ci li ku tedd ko waxoon sëñ bi rek mooy fii li fi maye moo doon ak taalibe mel ni si Ahmadou Ndoumbé mooy ñu la digal ngay def di la aay ngay bàyyi nga joxe sa bopp loolu la doon si Sëñ Mor Absa rek kon sëriñ bi nee na jëf jooju nga xam ne moo tàmbali woon si Abdou Yacine moo dox ba ak si doom ji nga xam ne moo fi di Sëñ Modou Khady ndax nee na Sëñ Mor Absa ba mu fi nekkee Sëñ Abdou Yacine foofu léppam jox ko nekk ci di déglu ndigalam mos na def lenn lu ndigalam ba mu jóge fii noonu la toppee ay magam toppee ka jiitu muy Sëñ Modou Fallou ba am ngërëmam mu topp magam Sëñ Saliou ba am ngërëmam ba mujj doon Sëñ Mor Absa nee na noonu mu àndoon ak ay magam nag noonu la ànd ak ay rakkam ba jóg bàyyi leen fi nee na doom ji ko fi wuutu yi di Sëñ Modou Khady nee na taxawaay ba nga xam ne moom la waajuróom Abdou Yacine taxawoon taxawaay boobu la taxaw dal la manqué wu sa dafa yokk waaye wàññikuwul ndax wax na ne moom sëñ bi wax na ne ba fa waajuróom jógee ba léegi Sëñ Abdou Yacine fépp foo xam ne taalib xalifa Sëñ Mor Absa taxaw na fa Sëñ Abdou Yacine sës ni si yow rek te la jàppale guddi ak bëccëg te déglu si ndigal ba nga xam ne bu Sëñ Abdou Yacine ñëwaatoon jamono yi li Sëñ Modou Khady di def mënu ko weesu kon nee na battale ba nga xam ne moom la Sëñ Mor Absa battale woon Sëñ Abdou Yacine si wàllu taalibe ak wàllu toppante Sëñ Abdou Yacine battale ko Sëñ Modou Khady mi ngi koy sàmm mi ngi koy dundal nee moom mii di nekk fi Sëñ Mor Absa mi ngi leen di seedeer ne Sëñ Modou Khady am na ngërëm tey am na ngërëm ëllëg day ñi koy jàppale si liggéeyub Sëñ Mor Absa bi kenn mënu ko si moo si jiitu ñëpp te nee na moom dara ñoru ko lu liggéey Sëñ Mor Absa kon nee na képp koo jàppale si liggéeyub Sëñ Mor Absa bi mun laa yemale leen nee na mi ngi leen di seeral ne Sëñ Modou Khady yëmale ko kenn ndax liggéey bi muy liggéey Sëñ Mor Absa moo ko si jàppale ba mën a am ndam kon noonu leen mi ngi leen koy seeral nee na mi ngi yaakaar ne loolee dox ba ak Sëñ Abdou Yacine nag mu ak si yéen ñi rek nee na am na rafet njot ak yaakaar ju am yaqin ne yéen li ngeen bëgg rek mën ngeen ko am ndax fondation yi am na ba noppi nee na lépp lu si waaye yéene liggéey Sëñ Mor Absa wala nga liggéey yéene koo liggéeyee Sëñ Abdou Yacine na la wóor ne si yow la dese waaye desewul Sëñ Abdou Yacine ndax Sëñ Abdou Yacine la ko waroon digg ma Sëñ Mor Absa def na ko Sëñ Mor Absa yi la ko waroon digg ma Sëñ Tuubaa def na ko kon nee na mi ngi am yaakaar ne lu ngeen bëgg a liggéey si kër gi ak si yoon yi bu ngeen àndoon ngeen ko mën ni ngeen ko bëggee daal ñu leen waroon a jiitu nañ lépp nee na mi ngi leen di soññi si ngeen góorgóorlu xam ne képp koo xam ne dañ laa wax ne ku baax si dëkk bi yow la bokkal kon de da ngaa war a xam ne loolu ab jàjj la ndax am na loo xam ne waru sañatu ko wax am na foo xam ne sañu faa dem am na loo xam ne sañu koo jëf ku bokk ci tànneef yi da ngay fexe ba ku la gis nag xemmem la kon nee na mi ngi leen di soññ da ngeen fexe ba bu leen dem fenn di fa tudd Sëñ Mor Absa fu ngeen dem na ngeen fa sigil Sëñ Mor Absa ndax Sëñ Mor Absa moom siggi woon na kon na ngeen fexe ba fu ngeen dem yéen sigil ko kon nee na mi ngi leen di ñaan si barkeb Sëñ Tuubaa di ñaan njabootu Sëñ Mor Absa gépp di ñaan njabootu Sëñ Abdou Yacine gépp ku teew ak ku teewul ñëpp suñu borom faj seen aajo si barkeb Sëñ Xaadim xam naa sëñ bi li ma waxoon gënoon naa yaatu waaye matal gi xëy na si man lay manqué waaye ngërëm yaatu na sant gi yaatu na man nag si laa biir Sëñ Abdou Yacine naa benn lii rek sama waajur jugee moom wax na ma
Sëñ Abdou Yaasin moo ko njëkk xotti ay yére ci mboolem ko si ma ab sa jur loolu moom sama waajur ji moom ko wax loolu nag kon day wane ne ak baax ak ku tabe te loolu lu yàgg la ndax loola ba waag lay ëpp juróom-ñetti fukki at te nee na ma moo ko njëkk xotti ay yére ci mbooleem ko si ma ab sa jur loolu ab cër la loolu yi daa mel ne mooy doxaat ba ak Sëñ Modou Khady mii mooy mu fab doomam joxe ko sama ndey tuddee ko loolu cër booba mooy dox ñu ñaan su moom sàmm ñu kóllëre gi mu yàgg loolu su bak say xat wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh والبلد الطيب يخرج نباته كل للودود سمد ساكنة للمصطفى الحمد والشكر ما هذه لا بشكرك لا بشكرك من خدم الذي سمد ودود خايس لجاد ربنا دعاء يستجاب بالمغفرة أسأل الله نيلا منا بالاستغفار يجد بخير وكفني مضر بجابة طيب يا لصحبي أبدا الله يا صلاة كل شيء يسلم تسليما يا رب سخن جملة وساخن كل شيء وكل يوم بالنبي أكرم الله سامر وارث سب الصحابة اللهم رضوانه اللهم الغفور على بدر رفعه لبدر الإسلام وسوسه خذوا ما يسوق معنا لنا توحيد ولنكن ما احتسب بدر بالله الودود سمد أبقى حياتي بركة بهم بركة بهم